بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بك جلتي نوانج فسين نيويين تسين نمرو 935 بني جومل وايدي وحرك إنا لله وإنا إليه راجعون. Bok julit di ab general donan ñen ci ñi l'islam déssé gis ngeen demb américain yu fat ko fele ci Irak am na ño xam li sax jombul yegaguñu ko ndax xagné luñ bayyi xel yenn ni Qasim Suleiman ni donon jambar jo xamni niñu tanné ciblé moromam yenn ni ci l'islam ba ray len bañ ko dalé fexal ak légui yagna ndax influence bu mu amane ak jambar du mu nekkon fofu ci khalid bi ci golfe bi Iran don rew mo xamni moy rew mi gëna fess ci nek ci l'islam ba nopi xam limuy représenter ba nopi nango jakarlo ak borom puissance yu mag yi ragaluñ len di wax liñu gëm diko jëf loolu ñoo ci nekkal premier kan japp nak ni mom mo nekk ci kanam Iran di doxal loola mom lañ ray dem loolu metti ci l'islam bokk yi jul jëpp nañu ñaan suñu borom bañ ko top dara ndax shahid la waye ñu ñaan li tax ñom ñu ray ko buñu ko am waye nañ am contraire ba ñi ko ray julit nak ñu bari fiñ to li ñen ñi li metti wu len te ay julit lañu ñen ñi man na dem ba yag lool duñ ko yegg ñen ñi buñ ko yegget da naka dal mok ben samba ndorandaay bu faatu lañu yamale waye mok yi l'islam bi takaliko gi ak dominé giñ len dominé mo ci xétal ñom ba fiñ tolu ni li de ku ci jaxul ku mu mettiwul war nga xolat sa bop moy réré nga sa diiné lool manam nelaw yi nga xay mom la jull ci nelaw dafa metti ak metti dañuy nelaw wallahi alazim rek motax ñuy gëna jéggani lepp lu ñuy dundé luñ soxla xeb seen bop sukku li ram ci kanam ñi nga xamni ñoom ño nek fele ci sharq ba kañ non koy def suñu doom nar ci jaar suñu seural jaar ci ñi la ci kaw rek te leen yalla jox lañu jox rew mu yalla sak mu ne bayyi nafa lo xamni ñeer rew mo buñu jaare ci njub ya ci njum la ngom dafa yaatu lol moy ko lañu tek ko place ñu tollu ci doole liggey ñu fétal leen walu gogo ñi xam ñu fétal leen walu gañu xam la fay genn ci wërseuk buñ ko planifié fune dana fa ag lu ne man nañ ko amul seen bop waye loolu amul ci sun réew yi mala wax ni la réew mu yalla sak rek la fay genn ci alal yalla du jom seddelin mom moy dess ah lu ay million mom nga jek ci ay jooni yobbu ko suisse wala fanen rek golo di bay babu di dundé wa yalla mom du jom du ciune dafna liko war ndax moy ar-rahman moy ki xewale ñi nga xamni ñi ngi ci kaw suuf mo xam ñi ngi koy jaamu mo xam dañ ko weddi geemuñu ko topato wuñ ko bayiwuñ ko xel buy taw du len djel wursugam yet dakoy def ci su kawsu fep bayilen nak ñom ci sen bop ak sen conscience kon lu bari lu ndal moy takaliko moko yobbi judité sun borom mo non wala tanasu fa tafsalu wa tashabu rihukum
bu len xëccoo bay takkalikoo de bu ngeen ko defee di ngeen échec di ngeen yoon ñax ndax lan seen kattan galeen booloo bennoo mayen day dem waaw général bii lim doon représenté ay waaj ji allahu akbar américain yi ray ko ca Irak te lu ko fa yóbbu woon dalal histoire yi am foofu ak la xew ca barab ba mu doon général boo xam ni depuis 2003 man nga lim doon coordonné foofu ñi ko xam boo leen digloo même démb boo jàppi seen seen yi ak mbokki Sénégal ya fa nekk ngay jokkoog ñoom importance bi mu amaloon l'islam non seulement pour xalit bi waaye l'islam la amaloon njariñ Qasim Souleymane yi allahu akbar démb da ngay gis xale boo xam day wax ni man Qasim Souleymane yi la ndeysaan foofa jël drapeau noonu yàlla yi ko rey di ko lakk waaw waaye lii yàgg na fi am nag yàgg nañ fi am ndax ñoom dañuy ciblé kenn koo xam ni kii moom lañ fexe masal mu jóge fi luñ yàkkamti nag lu ñu toggan bu yàgg lay doon yàgg nañ fee ay nitu l'islam ñoo xam ni doonte tooñ nañ seen waa réew waaye est ce que luñ leen bàyyi ak waa réew ma waaye dañ ciy dugg ndax buñ ko bàyyi ak waa réew ma mënuñu ko faa jële waaye ñoo ciy dugg ñëw rayal ko seen bopp wala ñu dugg ci ñëw fexe ba waa réew ma rey ko ñu dooleel leen waaw Aboubacar Baghdadi Saddam Hussein Qaddafi Ben Laden ñu bare rek waaye jàmbaar ju toll nii nekkoon ku am expérience ñor lool ndax boo demee ba am juróom ñaari fukat yu teg dëgër trop nga xam ne dafa tànnoon moom na nekk ci sécurité bi rek ci armée bi rek waaw moom daal ak lu ñu ko mën a fal moom daal nañ ko bàyyi ci armée bi rek jeexatal boobu mu amoon nag ak tiitloo leen ak ba ñu yàggee jógal Iran di ko wàññi Iran dëgër dañuy dàkk nag ñi ñu jàpp ni ñii ñoom ñoo tax ñu am dëgër laay loolu ñu faagagal leen mbokk yi kon l'islam ñàkk ci na jàmbaar te li war li lépp tàqalikoo bi ndax fi yàlla def ko mi gën a bari ci àdduna mooy golf bi foofu asi ci gis nga ko fexe nañ ba tàqalikoo am fa gis nga fi fan yi yaa ngi dégg trip ñu naan dañuy jàppale ji Libye am yeneen réew yu farfale moom tàqalikoo bi dafa fees foofa trop te la tax ñoom noonu yàlla yi sawar ci mooy la fa ne mooy pétrole bi sama waaja daa wax naa Abdoulhamid Kiske ca Misra law laal pétrole la xalekat al arab bu dul woon ne pétrole bi alaak arab yi dinañ alku waaye gis nga mbokk yi kon gis nga tàqalikoo li muy jural aw xeet ba ko borom bi teree lan ko waran bàyyi ko waran bàyyi waaw te gis nga am na waaye doo gaaw a dégg ku saqat kay tey jii bu ñu reen benn américain général américain la ilaha illallah sunu rajo yi sunu télé yi débat yi sunu njiit réew dañuy daal di jóg dem wala ñu yónnee wala ñu def benn ñaawlu ko ci saasi wax ñaawlu ko ci saasi seen yu mag yépp jóg waaw waxul ak général sax ku ko gën a ndawee sax buñ ko xusi woon rek waaye gis nga tey jii ni am na ñoo xam ni duñ ko yëkki image suñu télé africain yi déedéet waaw dañ ciy teey ciy teey ndax lan ndax ginnaaw ñoom ñooy borom doole yi nga xam ni amuñu yërmande te bëgguñu ko leen contre te yow ñoom nga yaakaar fokk nga bàyyi xel loolu waaye lu méttee ngi nii de waaw lu méttee ngi nii waaw loolu nag nu mën ciy jàngee ni l'islam moom bu ko yàlla tànnee muy xeet yu gën ci xeet yeeg defal ko lum defalul ñeneen ñi
muy alal gi mu leen jox ba defal ko lum defalul ñaleen ñi moy téré bi di alquran nga xamni kenn ku ci gis na ni du waxi nit motax mu meuna existé ba légui motax mu man fe nek leppam nek ci biir muy lan dalay xamal li wessu waye actuellement li ngay dundu mu tegg la ci yoon waye ëlëk li ñew di alakhirah mu expliquer la ëlëk na mi démé ah ko kay ben téré rek la ben téré rek la sen relation bu ñew bu né mu and ak ñom seenu dégg fuñ ci tollu non lañ ci mëna jariño lima ta moytulo nit lepp mu xamal lako lima ta japp mu xamal lako sun borom wott ko limuy bari ay ndaw diko mokal ko mokal muy téré bo xamni sa su ne am nay soppem ñu ñoo xamni ñing koy liggéeyal diko sol ci deñ ni law yi muy joylo nit ñi fu mëna sol waaw mom alquran di jitu nit ñi di len xett di len téré di len digal di len dig ëlëk waye di len tekku su ko defé lolu kon julit ji nak xet wu tol nonu war nañu xam seen bop bu baax waye nit ci bu réré bopam day wañi ay sansam su nga nonu yalla yi mom luñu la musa def lu seen bop luñu la musa bëgg buñ la remercier du leug ci ñom ndax lan tarda anka al yahud wala an nasara ñom duñ la musa bëgg mukk chaqul bambale ginaaw buñ tuké ba ñew yenen pexé yi doon def moy bëgg takal jul ji jaaré ko ci mom waye day leena gantal buñ ko bëggé fal mu nekk ko xamni fi ci afrique mom lañuy jital mu am sañ ñu mom di woti di wax ci turu l'islam day leena gantal bañ koy décoré diko takal midaye di leena gantal ndax neena li ñi wax ni gëreul nañ ma gëpp lu dëgg ci ñom ndax alcorane li wax mom moy dëgg ñom ño fën ndax alcorane mo non duñu la musa gëreum mukk moy yahudi ak nasrani fek wëccio li nga nekk dem ci li ñu ne te man manki l'islam ba légui gis nga merre biñ ko woyé dakaru ginaaw tukki bet mu joggé ñaarëm ñewit ak la ci xew lepp bam ko ne wa france ño la wo fi tay di la gëreum mu ñu ah ko di gëreum nañ ko leen gëreumul ah ñing lay lajit lepp lo bëgg nga wax leen ko mu leen lima bëgg xamu leen ko mënu leen ko amu leen ko waaw mom dal taxaw position bo xamni ndax lan ndax tektolo alquran xala xamu ni alquran nun dano digal ni bu nu benno noy man ñepp leg nak benno wul nak kon consulen ba nun noko yobé sunu bop takaliko nun yo ñax nañu sunu katan demna waaw al ifsal moy yo ñax tafsalu la waxon bu ngeen xëccu rek di ngeen esat di ngeen yo ñax waaw kon mbokk yi xam ngeen ni lu doy war la lu doy war te dara warul ko luddul lolu yalla ay waxam du tiaxal amna ci yo xamne mom da ngay def legi gis legi am yo xamne nak da ngay def legi waye yowmal khiyam nak ngay gis conséquences ala waye gis nga taxal ko ñom motax li am di am rek aduna mi ngi ni ñoo ci jitu duñ leen musaddab mukk te mbolem li leen may dool lepp mi ngi joge ci afrique ak asie waaw afrique ak asie ñom ñoy seen tol yi nga xamni ñom ci lañuy raccordé mbolem li ñuy tabax seen rew yoy waaw ñu yor seen xel nak di dox ci xel momu te li ci gëna metti ci bir tol bi ci lañuy jëlé ño xamni sax lañ di fi li jullo yaro fi ñu leen di bayal tol bobu su ko fay ñu am fu jaar ak ñom ñomit ñu nopi rek la ci dess lepp comme seen aduna mom mi ngi bax xolo bobu and bu doy war
bobu and bu doywar bokki kon gis nga julit dañuy yitté wo moraw mu julitam ak lu sori bo amé lu ko metti nako metti mom waye do ni sama rew rek dal sama askan rek dal sama ngir rek sama tarikh rek sama nangam rek dedet yo kon degg go l'islam te julit yu bari fofu lañ tollu ba légui waaw li ni tay ji ni ah rew julit yépp warana réagir bo mën ta jogit nga wax waye aha dedet gis nga demb setanu mako sen bobu sax lakh sen yi nari dafa bari waye ma ak sama ben mbok neena gis na kay ci senu Irak yi ñuy sibilé di contane ci fatou hein Khasim Souleymani gi Allahu akbar waaw contane wallahi contane na mushiba waaw ben ki dañ ko togn ñaar la fa amone lum do representer fofu ci khalid bi di ko representer ci diine ji l'islam ndax ñu ko sibilé def yeuf ragal la ha ño xamni duñu xex mukk ak ñu volontaire dañuy dem fu sori kay seen rew rek te ki baye ko bam dem ci aéroport ba han ngal ko fay han fekk lo xamni tok nga ko bam ñor te rew mi ngi ko defé yegal nañ ko han fan la julit di jëm ko la li ni jeexal moy nun war nañ ci jangati bu baax ba suñu rew mi ñu xamni l'islam benn bop rek la wel yaram la wo xamni bu loxo metti ciir yep warna xamni tay jël xom mu metti bokki kon wax ci jotna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.